alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wala maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant suñu borom waaye di julli di sëlmal ci ab yonenteem ak i ñoñam ak i saxaabaam ginnaaw loolu ñu jël si waat tey ci sunu ñaareelu jotaay bi ci wirdu yu ñu doon def ci wirdu Maxuus sunu jotaay bu njëkk bi diggoon nañu leen ne danañ ñëw ci baatu wirdu mooy lan ci wàllu luxa ak ci wàllu istilaax bañ gën koo xam baatub al wird mi ngi jóge ci al wurud min al maay al wird min wurudil maay ci la jóge nga xam ne bu fekkee ne giléem yi dañoo ñëw ci ndox mi ngir naan ginnaaw loolu nag ñu jëfandikoo ko ñeel doomu aadama yi moo tax sunu borom di nettali fi yonent yàlla Muusaa naan falammaa warada maa'a Madyana sourate Qasas aaya 23 kon al wird dana firi ndox bi nga xamee ne giléem yi dañuy ñëw di ci naan si arab yi dañ tuddee loolu al wird wal ibru nafsuhaa tusammaa wirda parce que giléem sax ci boppam dañ koy tuddee wird ndox mi yusammaa wirdan li annahu mawruud kon ndox dañ koy tuddee al wird al ibil giléem dañ koy tuddee wird li annahu waaridun kon gis nga baatu wird ndox dana ko firi di firi giléem di firi naan ginnaaw ba nga maree baatu wird danañ ko jëfandikoo bi maxnaal wusuulu aw duxuul nga àgg ci barab wala nga dugg ci barab loolu buñ demee ci alxuraan dañuy fekk suñu borom naan fa awradahumu naar wa bisa al wirdul mawruud wa bisa al wirdul mawruud suuratu Huud aaya juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett baatu wird danañ ko jëfandikoo bi maxnaal at tawaatur fi nafs mahal muhaafasati alayha moo tax ñu naan lii warada an fulaan kon al wird gis nga mu ngi noonu ci wàllu loxo wird loolu lay teg ci luxa baatu wird tutlax ala la si yurdu wa ala waxtul wirdi bayna sim ay wa ala nasibi min al maay benn partie ci ndox rek danañ ko tuddee wird ci loolu sax la ñu tuddee benn partie ci alxuraan benn xaaj ci alxuraan ñu di ko tuddee wird nga xam chaque jour nga am ab xaaj wala benn partie booy jàng ci alxuraan ñu di ko tuddee wird kon wird mu ngi noonu ci wàllu luxa loolu mooy wird ci luxa bi maxnaa maxal suuf wird ci luxa mooy barab bi ñuy naane wala maa warada ma Madyana ay wasala ila maxali surbi ba tey al wird ci luxa dana firi an nazibu min ash-shay benn partie ci dara al wird dana firi loolu al wird dana firi al israafu ala al maa'i wa xayrihi bi duxulin aw bi xayri duxulin ndox mi nga xam ne ci moom la ñuy dikkee ci jëfandikoo dañ koy tuddee al wird nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci ndox ma def ak maas danañ ko tuddee wird al wird dana nekk benn partie benn xaaj ci guddi gi al wird dana nekk benn xaaj ci alxuraan wala zikkar kon gis nga baatu wird li muy firi ci luxa bari na moom baatu wird li muy firi ci luxa bari na
wax naa ko léegi dana firi ndox wird dana firi giléem wird dana firi mar wird dana firi an nasib min al maay ab groupe picc sax danañ ko tuddee al wird jaysh armée sax danañ ko tuddee wird kon bu dee ci istilah al wird mooy ay zikkar ay askar yu spécial ñuy jëlee ci alquran ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ñaani borom xam-xam yeneen jëfe seen xam-xam nga xam dañ koy def ci ay waxtu yoo xam ne ni dañ koo baaxoo ci guddi gi ak ci bëccëg gi ci ëpp suba ak ngoon lay nekk kon nga xam ne day mel ne baatu wird am na li muy firi ci loxo ak li muy firi ci istilah am na lu leen lënkale ndax baatu wird mooy day firi ndox day firi naan ginnaaw ba nga meree mu mel ne ki jël wird utal ko heure di ko def suba ngoon day mel ne saa yu ruuxam maree saa yu xolam maree wird yooyu moo koy suuxat moo koy nandal nit ki saa yu nekk ci àdduna ba xolam mar leeru gi suñu borom ruuxam mar leeri suñu borom su ko defee bu delloo ci tudd yàlla rek dellu ci wird wi rek day mel ne ku maroon dem naani wala ku maroon dem di wutu ndox kon gis nga al wird ci istilah mooy ab lim ci ay zikkar ak ñaan nit ki di ko def ngir di ci diyaaleeg suñu borom toroxlu ci kanamu sunu boroom su ko defee nag di wane ak xubóot yi tam kon gis nga al wird mi ngi noonu Abu Talib al Makki yi bi muy taxarifal wird nee na wird daal benn waxtu la ci guddi ak bëccëg boo xam ne jaam ji da ci wéetal boromam di ci jaamu boromam loolu la wax ba tey al wird ci istilaax mooy nit ki am ab parti loo xam da koy jàng wala lu ñuy sikkar wala ci julli wala leen ak topp yàlla daal nga wutal ko heure bu spécial di ko def ci heure boobu loolu la nga xam ne al wird mooy zikkar yi nga xamee ni taalib di koy jële ko ci sëriñam di ko wird suba ngoon ginnaaw ba mu juree suba ak ginnaaw takkusaan bu la neexee nga ne al wird ci istilaax suufiya mooy li nit ki di toftale ci ay zikkar ak ay xeeti jaamu yàlla nga xam ne nit ki da koy warlu di ko def utal ko heure wird nag ku réer rek moo koy xeeb loolu la ibnu Ataillah al Askandar yi wax kon wird mi ngi noonu ci wàllu istilah kon al wird mooy li nit ki baaxoo def aada woo def wutal ko heure moo xam ci dikr la jàng alxuraan tudd yàlla mën naa nekk julli wird mën naa nekk sax alxuraan bu dee ci alxuraan mooy li nit ki baaxoo jàng ci guddi gi wala ci bëccëg gi moo tax benn partie ci alxuraan ñu koy tuddee al wird nga ne xaraxtu wird yi fekk mooy jàng naa li ma waroon jàng ci alxuraan li nga xam ne moom nga sasoo par bis di ko jàng ñu ne li fulaan kulloo lay defin wird min alxuraan di mi kat am na ab partie boo xam ne ab xaaj ci alxuraan da koy jàng guddi gu jot nga xam ne loolu day nekk miqdaarun maalum mën naa nekk supp nga xam ne par juróom-ñaari fan la mën naa nekk nisfu supp yu demee noonu mën naa nekk ñaar fukki isib mën naa nekk fukki isib ak juróom ñu ngi aju ci nit ki rek ni ko jotam may kon wird mi ngi noonu ci wàllu istilah nga xam ne lu am solo la nga xam ne day mel ne doomu aadama ni muy maree ci saaxir
di wutu ndox mu naane noonu la ruuxam xolam noonu lay maree leer ak suñu borom bu ko defee nag mu mën koo jëlee ci dikrullahi googu nga xam ne mooy awraat yi nga xamee ne moom lay jëfandikoo di ko wutal heure spéciale boo xam ne ci la koy def kon wird mën naa doon lu ñu zikkar wird mën naa doon ab dog ci alxuraan booy jàng wird mën naa nekk ab dog ci xasida booy def wird mën naa nekk ab ay lim ci ay rakkaat yooyu def wird mën naa doon ab lim ci salaatu ala nabi booy def wird mën naa doon looy zikkar nag subaa ngoon xam mel ne kon buñ dee wax al wird ñun boobu lañ ci jublu mooy li nga xam ne dañ koy zikkar subaa ngoon te li tax ñu di ko waxtaane mooy wird maa ko li nga xam ne wird am na ñetti maxna am na bi ñuy wax maxna al aam mooy bépp naafila boo xam ne nit ki da koo waralul boppam di ko def ci waxtu yu précis mën naa doon julli nga xam ne ñu ne kii kat wirdam guddi gi jot téeméeri rakkaa la wala ñu ne kii kat wirdam bis guddi gi jot juróom fukki rakkaa la mën naa ci joxe misaal boo demee ci Minanul Baaxil Xadim te sama turam la def ko Cheikh Mahamadul Basir ba muy tudd sëñ Maamor Jaara dañu naan wa kaana daata yawmin arsala ilayhi aqu sayxana Mamar Jaara alkasir fi salaati wa tilawati ahadu fursaawi layli nee nga gëlum ci teg wa kaana yurduhu mi'ata rak'atin kulla laylatin nee na Maamor Jaara lam baaxoon di ko def di ko jaamu yàlla te mu doon naafila guddug jot moo nekkoon téeméeri rakka yoo xam ne alxuraan la cay tari kon ci foofu baatu wird la jëfandikoo te moo ne li muy def ak julli la ba naa doon dog booy jàng ci alxuraan wird mën naa doon koor sax maxnal xam bi moo tax yonent bi sàlla wax ne man kaana ala wirdin min salaatin wa sawmin fa manahu minhu maradun aw haramun aw safurun kaana lahul ajru taaman yonent bi sàlla xam ne nee na képp ku am loo baaxoon def moo xam julli la wala koor la feebar wala màggat wala tukki tere la ba mënoo ko def nee na sunu borom da lay bindal yoolu doolu nga daan def yool bu ma sëkk xaddis bi at-Tabaraani indi na ko fi Kabiir mu jóge ci xaddisu Abi Zarrin Ibnu Maaja wéral na ko beneen maxnaa bi mooy maxnaal xaas ñu jublu ci tudd yàlla rek moom wér am na beneen maxnaa nag mooy maxnaa xawaasul xawaas loolu nag moom moo ñu tax a wax ñu ngi ci jublu ay zikkar yu jaglewu yoo xam ne dañu koo toftale gu jaglewu utal ko waxtu précis nit ki di ko def la ci ëpp nag day jóge ci yont bi sallallahu alayhi wa sallam yaxsatan aw manaaman wala mu jóge ci an tariqil ilham bu ko defee kilifa googu nag jële ko ci yont bi di ko digal ay taalibeem ñii di ko jëfandikoo kon wird woowu moo ñu taxa di wax kon gis nga baatu wird loolu lay tegtale kon ñu ñëw nag ci sëñ bi moom définition bi mu jox wird moom Sëriñ Tuubaa ca Masaalikul Jinaan dañ ñëw ci Masaalikul Jinaan sëñ bi am na bunt bu fa def tuddee ko faslun fil wird ma nga naan amma isaa jahilta shahnal wirdi fa'lam bi annahu adim alqasdi mawqihu fi sharhi min ajali mawaqi alqurbi inda alkulli wa hadduhu inda dawi alifada shay'un murattabun min alibada fi waqtihi suma istifaquhu ata min alwurudi fi almiyahi ya fata fa kullu wirdin yuridu almurida li hadrati llahi wa lam yahida سواء انتمى إلى الجيلاني أو انتمى لأحمد التجاني أو لسواهما من الأقطاب إذ كلهم قطعا على الصواب فكلهم يدعو المريدين إلى طاعة رب العرش حيثما جلا بالاستقامة فلا تسخر أحد منهم ولا تنكر عليهم أبدا Sëñ Tuubaa nee na ci xamle lan mooy
wird mu ne boo xamul mbirum wird na nga xam ne lu màgg la taxaw na taxawaay bu màgg ci lislaam moom nag mooy loo taxoo ci ak jaamu yàlla wutal ko waxtu di ko ci def moo xam zikkar la wala julli la wa hadduhu inda tawil ifaada shay'un murattabun min ibaada fii waxtihi ba teg ci mu ne baatu wird mi ngi jóge ci root ci am ndox mi ngi jóge ci root ci am ndox loolu la wax nee na wird yëpp nag dalay jegal yàlla rek moo xam wirdu xaadir la jóge ci Cheikh Abdou Xaadir Jeylaani moo xam wirdu tijaan la jóge ci Cheikh Ahmad Tijaan wala kudul ñoom ñaar ñii ci xut bi ñoom ñëpp ci ak jub la ñu nekk bu leen reetaan bu leen weddi ñoom ñëpp dañoo woo murit bi ci topp yàlla képp ak ku njub sëñ bi tekki ne wa asluhu al wahyu aw il ilhaamu yaxassuhu bi ahlihi salaam in kaana waxyan fa huwa linnabi aw kaana ilhaaman fa lil wali bisaatuhu kitaabuhu al munassalu mufarriqan wal asaru musalsalu kullu waliyin doo tasabbusin abad bi dayli man arsala xaqul ahad kullu waliyin doo tasabbusin abad bi dayli man arsala xaqul ahad fama yefi muxsisa nabi yajuusu fi karaamati wali li annahu waarisu fal anbiyaa xujooju rabbina ala al xalq hiya wal awliyaa adillatu tasrihi diinihi wa sidqihi sahiih fa anbiyaahu taala xusimu wal awliyaa xusisu wa kullu ba wax jooju àggee sëriñ bi nee na wird woo gis rek ci ab yonant lay bàyyi ko sunu borom xamal ko wala mu jógee ci aw waliyu sunu borom yenkeewal ko sol ko ci alxuraan lay tege ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax foofu kon yaakaar naa loolu leer na ci wàllu googu ngir bañ a guddal ci wàllu googu sëñ bi nag tekki lu am solo ne wa in axasal wirda faltu ba jël umóoruhoo xayral masaaya tañal nee na boo jëlee aw wird nag na nga màggal ay mbiram nag kon da nga am gën gi may de amal lazi maqaama wirdin ankara mustahzi'an bihi li kurhin wasdira képp ko xam nag day diingat wird di ko xeeb ak di ko yëjji wala di ko retaan ngir sib ko fa du jaxaalatin kama nasal alam ibnu ataillah fii madde hikam nee na koo ko def loolu daal boroomu réero de ni ko boroom xam-xam bu ñëpp xam ba ibnu ataillah waxee ci madde hikam loolu sëñ bi wax de nee na boo jëlee aw wird da nga koy jàpp bu wér màggal ko moo tax mooy tax nga am xéwal waaye képp kuy weddi am solo ko wird ak di ci reetaan ngir xeeb ko ak bañ ko ku réer la ku réer loolu la ibnu xataillah moo ko wax ca al xikam sëñ bi teg ci ne ca masaalik man lam yudim shay'an min al awraadi mu dayyi al waqti ala samaadi fala lahu yawma yujaasa annaasu ila xaraamun wa jawan bu baax fala yuxafifu umural wirdi siwa xasuudin zi xelen wa xiqadi fa kayfa yustaxqaru dikrullahi adaamahu lfata bila tanaayi ba àgg ci fa in kasalta an umuril wirdi fala turum inkaara xaalil xaqadi fa in xajasta an wurudil mawridi fala taxa anhu aqi min ahadin wa alam bi anna kasratul ujuri bi xadril awraadi maxal fuduri ci tënk sëñ Tuubaa nee na képp ko soxalul dara rek ci wird ci sànq waxtoom bu ëllëgee bu ñuy fay nit ñi aw naqar képp lay am ak njàqare ak ay koo gis nga yoofal mbirum wird daa iñaan rek te amuk bañeel waaye zikkar soo xam ne dañ koo saxal xamoo ni ko ab jaamu yàlla di xeebee sëriñ bi teg ci ne
boo mënta wird itam bu ko weddi boo mënta dem fa ñuy rootee bul gàllankoor kenn mu dem fa te nga xam ne kem ni say wird bare noonu la sa tiyaaba di toll loo gën a teewlu ci loo gën a teewlu ci wird yi tamit sa tiyaaba di gën a màgg kon gis nga wird mi ngi noonu mbir mu màgg la mbir mu rëy la kon naa yem fii tey bu subaa wala jataay bi di ñëw ma ñëw yow nag ci sëñ Tuubaa jaar gi mu jaar ci wirdu xaadir jaar gi mu jaar ci wirdu saasiliya jaar gi mu jaar ci wirdu tijaan ak donnloo gu ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak donn gi mu donn ñetti wirdu yooyu ci seen boroom ak it donn gi ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam donnloo ñetti wirdu yooyu jox ko ci kanam ci teewaayu ñetti kilifa yooyu kon suba foofu la ñuy jëmale sunu waxtaan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi